ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat di ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme mun naa ni céréales de la semaine comme ni ngeen ko xamee dañoo commencé woon programme bu bees jël pepp yi nga xam day am ci réew mi ñu waxtaane ko nit ñi xam njariñ yi mu am ci wàllum ferñeent pour mën koo gën a fonk parce que nit ñaare lu mu xamul rek du ko jox gëddaam mais bu nit ñi xamee céréales yi nga xam ne am na fii ci réew mi xëy na dinañ koo gën a jox gëdd xam li mu leen di indil ci wàllum wér-gu-yaram programme bi nag ñi si daal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar tey nag dañuy ñëw ci pepp bi nga xamante ni wala céréale bi nga xam ne moom la ñuy wax sorgho muy dugub bu dijj bi voilà yaakaar naa xaw ma am naa après nga xam ne lañ koy waxee ci wala mais sorgho laa ko xamee woon voilà léegi ñu bëgg xam nag moom maanaam yan njariñ la am ci wàllum nutrition maanaam nit ki koy consommer lan la koy indil ci wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. di leen baalu àq di nuyu mbokk internet yëpp. waaw sorgho moom xam naa dina xaw a naqaree wax ci olof. mais defe naa mooy basi am na ñuy wax basi defe naa. basi waaw. d'accord yaakaar waa sama xalaat. bu fekkee nag am na ko ñu ci tane tamit. mu wax ñu ko ci commentaire yi wala mu woo ñu. waaw parce que danaa dégg ñaan góor mooy bay basi. waaw bay ko dafa xaw a naqari tuuti. mais dafa defe naa daal basi la parce que loolu laa jàpp. parce que am na bu ñuy wax tin. mais dama xamul nag. mais basi laa gën a jàpp foog la. mu nekk céréale boo xam ne daanaka moo bokk na ci céréales yi nga xamante ni Pape ci monde bi. ñoo ci gën a moom lañ gën a utiliser. ci la bokk. à part comme ceeb ak mboq ak yooyu. moom bokk na ci quoi. donc ci yi nga xam ne moom la ñu utiliser mais moom it dafa am ay vitamines. lu mel ne ay protéines ay lipides. ay glucides. magnésium phosphore potassium. vitamine A B C donc ay fibres antioxydants yooyu yëpp am na ko. donc kon da nga gis ni dafa riche en vitamines. donc vitamines yu bëri sorgho am na ko. moo tax surtout en fer aussi. parce que fer dañ ne am na 2 fois plus de fer. que de la viande rouge. maanaam fer bi nga am ci yàpp tey. moom moo ko ëppale 2 fois. donc moo tax am na fer moom it. donc te lépp lu am fer rek. ne wax ne day lutter contre anémie. kon li ñuy njëkkee mooy baax na ci ko anémie sorgho bi baax na ci. donc day prévention aussi ci certaines maladies. day aar nit ki ci yenn feebar yi exemple. lu mel ni ay cancer ak yu demee noonu. parce que wax na ni am na antioxydant am na ay fibres. donc mën na protéger nit ki ba yenn feebar yi du ko dal bu fekkee daf koy jëfandikoo. donc day prévenir aussi les maladies cardiovasculaires. maladies yi nga xamante ni wàllu xol lay demee ak yu demee noonu. day réduire le stress maanaam da koy wàññi. mën na wàññi stress bu baax a baax. donc moom it day joxe énergie. bokk na ci gàncax yi nga xamante ni garab yi nga xamante ni. day joxe énergie day joxe vital maanaam nit ki koy jël day sawar. baax na ci ñi nga xamante ni tamit ay diabétique lañ. mooy moo xam ne dañuy def régime diabétique. waaw sorgho bi baax na si ñoom. ñi nga xamante ni dañu am problème mu yax. wala problème mu bëñ. maanaam manqué ko surtout. wala ñoo am jafe-jafe ci wàllu woowu. moom it sorgho bi baax na ci côté boobu. wàllu yax ak wàllu bëñ. ulcère gastrique aussi mooy ulcère gastrique duodénal mooy ulcère rek estomac quoi. ñu ko gën a xamee. moom it sorgho bi baax na ci bu baax. day wàññi aussi cholestérol. diminuer le taux de cholestérol. daf koy wàññi bu baax a baax. ci doomu aadama yi. day favoriser la bonne digestion. maanaam day yokk nit ki mën di digérer. day gaaw a reesal waaw. da koy jokk bu baax a baax. moom it day lutter contre la constipation maanaam baax na ci ñi nga xamante ni tey dañuy amee. seere. dañuy amee seere. donc yooyu daal en général mooy yi nga xamante ni moom. moom baax na ci bu baax a baax daal. donc en général daal yooyu lay gën a. d'accord ci yooyu daal la gën a. am njëriñ daal. ay jeexital ci yaramu doomu aadama. maanaam daal kon sorgho moom koo ko consommé. pour mu génn day yomb. waaw du indil nit ki seere comme pat yi dañuy def. waaw kay waaw moom baax na ci. d'accord
ba pare da am na fer bu doy. am na fer baax na ci anémie yi ñi nga xam ne ñu manqué deret ak yu demee noonu. tamit baax na ci. di ko jël waaw. loolu c'est très important. non waaw parce que tamit day gaaw a reesal aussi. waaw parce que du nekk yoo xamante ni day nekk pat boo xamante ni. daf lay constipé wala yu demee noonu. waaw donc moom nga dem ci diabète bi. ñi diabète kon mun nañ koy consommer waaw. amul teneur am sucre amul sucre parce que de sans gluten la waaw. donc foofu xam nga Pape li ñu fi wax mooy comme li ñuy wax rek c'est-à-dire que xel xalaat lay jariñ. li nga wax ci wàllu diabète régime diabétique boobu rek. te nit mënoon nañ koy defar. di ko nekk mu produit boo xamante ni c'est bon pour les diabétiques. waaw donc te bu ci defee business day dox. donc gis nga. c'est vrai waaw def ci mburu pour. diabétique yi ay mburu diabétique farine pour diabétique. voilà boo xam ne diabétique yi xam dañuy bëgg defar ay beignet yu demee noonu. dañu mën a utiliser. parce que am na ñoo xam ne ni Pape dañuy feebar mais duñu xam. lan la ñu war a lekk. wala lan la ñu war a bàyyi. mais boo leen ko waxee dinañ ko mën a utiliser. donc boobaa day gën. même waxuma diabétique ak yooyu sax mais su boobaa sax même ñi amee hémorroïde. nga xam ne dañ leen di tere pat bi. duñ mën a jël pat bi. waaw dañ ko mën a lekk. waaw donc comprendre. parce que li ciy nekk ci farine ba nekkul ci. farine bi sorgho waaw nekkul ci waaw. noonu wax nga tamit ci yaakaar naa ci obésité bi ci maanaam ñi nga xam ne dañoo amul cholestérol nga wax. cholestérol waaw voilà kon lu muy tekki kon du joxe graisse. du joxe graisse voilà du pataawal nit kenn daal. voilà te loolu c'est important. c'est très important. voilà parce que comme diwlin bi ñuy lekk xam nga. gars yi sax des fois bu ñu publicité naan amul cholestérol. ay reen damay jàpp sax diwlin bi ñu amul cholestérol. 0% cholestérol waaw. ay reen damay jàpp quoi léegi ñoom ñëpp bu ñu publicité diwlin. société jaay diwlin. waaw loolu la ñuy def parce que nit ñi léegi dañu commencé yeewu. 0% cholestérol xam nga internet bi. dafa commencé yee nit ñi dañu commencé yeewu léegi. nit ñi ngi commencé xam lan la ñuy lekk lan la ñuy bàyyi lan moo leen di sonal. donte nag demaguñ ci à 100%. waaw léegi nit ñi ngi commencé xam ay cholestérol ak ay yu demee xam nga. bu njëkk nit ñi yooyu yëpp daawuñu ko occupé. daawuñu ci bàyyi xel quoi. léegi nag bu nee ba nit ñi xam quoi. léegi nag ñoom pour ñu jaay il faut ñu jëm leen wax lii amul lii. waaw donte sax léeg-léeg. waaw kay bi ngi noonu. publicité kii lay nekk waaw publicité mensongère lay nekk. voilà parce que loolu la ñuy wax la publicité est souvent trompeuse. publicité moom emballage rek mooy jaay mais du quantité bi en général du qualité bi. donc noonu lay demee quoi. c'est vrai te loolu c'est très important. waaw ñoom ñuy publicité war nañu bàyyi xel loolu tamit. parce que télé yi ak rajo yi. ak acteurs yeeg ñu siiw ñuy jël ñuy publicité. wala ñuy bàyyi loolu xel démb dama gis seetaan télé bi gis benn publicité bu ñu wane publicité bi Modou Lo mbër moo ko def. muy publicité benn matelas éponge. bu bleu matelas éponge yi. wane wax ci publicité bi daal bu jógee entraînement day sonn ci lay tëdd mooy affaire yooyu daal. publicité bi daal jàll ma ne ko yaa ñeme yàlla. yow mii xam nga ne fanaanoo ci matelas yi voilà. si matelas yeneen yi ngay tëdd de ci matelas éponge de. te publicité bi mi ngi ne ci lay tëdd. mi ngi entraînement mooy xaritam bu tëddee day nooy day noppaliku. mais moo loo tëddul ci matelas éponge quand même. waaw loolu publicité mensongère. mensongère waaw kay. c'est xam nga Pape boo defee boo gisee boo bëgg publicité ñu bëri naa ma sax demal télé nga publicité wu lay doon loolu nag bëgguma ko. waaye ñi xam publicité dëgg-dëgg. publicité boo ko defee sax sa affaire dina dox gaa. mais publicité 90% yi. luñ ci wax du dëgg. donte nag da lay indil client rek kii mais 90% yi luñ ci wax du dëgg. la publicité est mensongère ñoom dañ koy wax sax. comprendre nga. donc lii ñuy wax dëgg-dëgg ak lii am. du nekk benn c'est vrai. waaw loolu mooy danger ci publicité. loolu mooy danger bi quoi. publicité moom dafa garaaw. waaw. gars yi nag bàyyiwuñ ci xel ñoom nañ jaay rek quoi. waaw kay waaw loolu te du noonu xam nga indi sa dëwlin ne 0% cholestérol. xam loolu ci ki xam luy cholestérol nga ne ko dëwlin ba pare ne ko 0% cholestérol mais dëwlin bii xanaa usine bañ ko defar asamaan si la jóge. xam nga fan laa xamee ne publicité dafa grave mos naa gis benn garab bu ma jaay sama tey jabet bi ma koy jaay mos naa gis benn mara bu ko jënd di ko jaayaat jënd ko ci man de te man maa defar garab gi mais mu ci wax loo xam ne man mi ko defar sax ñi ma ko wax ndeysaan man mi koy defar jënd produit booy defar yow mu jënd ko man maa ko jox man waaw dem di ko jaayaat ñeneen waaw yokk ci loo xam ne yow waxoo day fekk sax man ñi ma ko wax loolu sax xam nga man mi ko defar sax ñi maa ngi fi may toog maa ngi lox xam nga moo tax daal waaw parce que ki ko jënd ci moom après su defee loolu wérul buy génnoon di wax attaqué produit bi yow sa produit lay attaqué fekk ka ko jaayee du yow waaw da koo jëndaat ci yow di ko jaayaat waaw loolu c'est dangereux c'est dangereux c'est-à-dire tamit foog ñuy leeral nit ñi quoi parce que man yenn saa dama koy wax nit ñi mais ñi may faj xam nañ ko
yenn saa yi mën la feebar nangam ak feebar nangam bokkuñu garab bii dafa am garabam bii am garabam donc bu bëggee fajoo da ngay jënd bii am na yoo xam ne nag dinaa leen ni feebar bii kat benn garab bi boo ko jëlee mën naa traité bii ak bii comprendre mu leer ci doomu aadama bi quoi mais bëgg a jaay bu mu tax nga wax loo xamante ni amul waa kay waaw loolu foofu laay waxee quoi. c'est vrai sa jaay bi neex na tout ça. waaw waaye nag bu dee fajkat dëgg boo xam ne xam nga tam seen métier bi tam dafa bëri ñu si dugg léegi ñoo xam ne xaalis la ñëw wala problème ay marketing la ñu def quoi xaalis la ñëw mais ki nga xamante ne dafa nekk xale am passion wu faj di ko rêvé ba màgg jàng luy faj am occasion faj kooku nit ñi wér gi muy moom nit ñi di wér loolu lay jiital moom lay donte métier am la ci la war a dund mais xaalis bi lay def teg ko deuxième plan jël wér gi teg ko premier plan moo tax day ci jéem a defal garab yu baax yu faj ay feebar ki nga xam nag moom business daa jàng na par exemple génn na daara jàng na ay affaire am maanaam daal xool amul benn débouché dëkk bi dëgër bu gis ni lii moom soxlul ngay dem fenn bu def formation rek mu dugg ci sol blogam yor yetam dem télé ñaari télé ñetti télé fay fa 100 000 francs defal ko publicité mu wax day faj fii day jël ay bitéelim jàmb teg ci ginnaaw filmé xam nga loolu dafa yomb man mii mën naa koo def jàng ma faj mais mën naa sol sama blog ñëw teg samay bitéel ne damay faj feebar yi gën a sonal nit ñi rek la ñuy kase la ñuy wax soit kii mooy ndoxum siti ak impuissance sexuelle yu dox yooyu quoi yooyu moom il faut nga am ay client am na koo ci xam sa ngan di bant la yor neen day yokk ay awram day teg ay benn bant ñett bant mi si internet gis naa ak trop doo waxati vidéo bi mais jeex ma wax la ko ñeen juróomi bant lay teg ne après boo ñëwee boo ko fayee boo ci bëgg rek mu defal la ma ne mbate yàlla waaw c'est vrai waaw day na waar daal non day na waar daal man daal publicité daal mi ngi noonu daal waaw donte nag dina doxal mbir yi mais xam nga yonent bi daf ñu jàngaloon ni dama koy faral di wax souvent surtout bu ñuy dem ci takk yi ma bañ a guddal rek ma résumé ko mais dafa am loo xam ne comme que ñun ay jullit lañ dañ ci war di bàyyi xel c'est-à-dire da ngay dem ci takk jàkka ñu war a ñaan si ñu leen di xaar pendant 30 minutes 1 heure de temps parfois waaw comprendre ñu doog a ñëw parfois sax ñi maye sax tamit ñu xaar leen sax exemple ka laa jox ñu tardé c'est-à-dire que foofu dañu war a jàng ni ñun ay jullit lañ te jullit dafa war a respecter rendez-vous waaw mais tey boo respecté rendez-vous ba yàgg koo respecté sax dañ naan la tubaab nga comme tubaab waaw comme tubaab te pourtant yonent bi mooy jàngal ni jullit màndargay naa feq ñett yi bokk na ci ngay raté rendez-vous waaw kon waruñu koy raté nañuy sóoraale yoon bi nañuy sóoraale circulation bi nañuy sóoraale lépp nga xamante ni day xat nga teel a jóg waaw te kat ku ciy jël vol da ngay teel a jóg waaw kay waaw mi ngi noonu waaw du la xaar ku ci war a départ aéroport waaw da ngay teel a jóg waaw noonu donc yooyu tamit comme que ay jullit la nañuy respecter rendez-vous dëgg la c'est très important mais tamit dañuy respecter suñu kàddu aussi parce que dañuy respecter aussi mooy li ma wax ci li ñuy wax parce que yonent bi jàngaloon na ni nit ki ci mandargay naa feex boole na ci nit ki boo waxee rek foog mu yokk ci ay fen donc lu ci bokk waaw jullit du fen man toujours mën na sàggan dinaan sàngara sax waaw kay waaw boo waxee dëgg rek mais fen moom waaw jullit moom ko quoi jullit du ko def waaw donc yooyu tamit foog ñu bàyyi ci xel quoi dafa am ay caractères yoo xam daf ñu war man yenn saa nit woo ma naa ma non maa ngi lay gërëm ci nangam naa man ko noonu lii du sama mbir maanaam mbiru yàlla la yàlla moo ne nañ def nii c'est surtout waaw c'est-à-dire tekkiwul ne da nga koy def rek ñeneen ñi waruñu koy def non non ñeneen ñi defuñu ko rek nga def ko rek non non c'est-à-dire dañ ko war a def ñun ñëpp dañu war a appliquer li ñu yàlla wax. léegi sax boo jéemee def effort ba xaw a respect affaire yi. waaw nit ñi sax dañ lay ràññee ci loolu dañ lay fonk mel ni parce que day nekk exception. loolu laa la wax da yenn saa nit da lay woon naan la maa ngi lay remercier ci disponibilité bi ci nangam wala non loolu devoir la. waaw dama ko war a lii sama devoir dama ko war a def. donte nag yenn saa nit wala nga jàpp wala yu demee noonu. waaw mais tamit nit ki nañuy fexe ba nekk ay jullit daal. c'est très important. waaw loolu nañ fexe nekk ay jullit. moom yaakaar naa xanaa yàlla yërëm ñu rek def ñu ay vrai jullit. mais waaw góorgóorlu du sotti de. du sotti yéen a joo xam ñun ñëpp ko bokk kenn ku ne boo xëyee di xool nooy gore sa yeelu morom. kenn ku ne boo xëyee jéem a génnee sa morom ci diine. waaw diw du jullit parce que dafa def lii kii tariixa la bokk du jullit. kenn dox ibaadu la du jullit. ñu nekk ba kañ te àdduna bi am ay ñoo xamante ni nekkuñ sax si benn waxuma la sax duñu ay jullit mais dañoo newul si benn diine. soo amee temps am nga internet am nga xaalis noonu voyager ci ñooñ ko convaincre dañ dugg si diine. waaw mais ñu nekk ci diine ba pare nga bëgg leen génnee ci diine. waaw te yow nga war a dugal. waaw
amul sens de. ku nekk ci diine nga boo jàppee daa juum ñëwal laajee ko bi toog waxtaan ak moom rek. kese man kat nii laa gis su insisté nga ba ko. parce que moomoo diine itam yàllaa ko moom. bul forcer kenn diine amul forcer. amatul forcer quoi dafa xewee loolu. mais ay nit taxaw rek bëgg a terroriser nit ñi par la force ni ma gisee ngay gisee. loolu problème la ci diine bi quoi du yoon waaw. julli di ñooy noonu l'islam actuellement effectivement. dañuy wax naan non tubaab yi dañoo bañ l'islam juif yi dañoo bañ julli di dañuy xeexli fële Palestine non Israël li muy def julli di mais musulmans yi ñooy principal noonu l'islam c'est ça la vérité voilà ñu baal ma nag ci man loolu laa gis quoi Sénégal gi man loolu laa fi gis ay jullit ñooy xeex ay jullit waaw effectivement ñu demaat yow lu ñuy dem Palestine dafa sori yi rek bu nañ ko fi xool ay jullit ñooy xeex ay jullit ay jullit ñooy xas ay jullit ay jullit ñooy jéem a génnee ay jullit ci diine te yow ñu dugal loolu ci diine ngay génnee ci diine ki am diine ji moomoo ko mi ngi ci yaa ngi ci laayante leen biir rek su dëgëree bopp ci lam nekk te nga jàpp di yow ni nga gisee mi ni mu gisee bokkul continuer ci li nga nekk bàyyi ko ci li nga nekk yaa xëy ci lii dafa compliqué buñ demee àllaaxira rek ba daje yàlla nag moom xool li muy décidé mu décidé ko mais li mettiwul daam sama benn waay dañu mos a tasee marché mardi bu fële nu seeti Malika yàgg na li ma lay wax nii man na 10 ans ci ginnaaw xam naa mu ñuy waxtaan nii maanaam ñun suñu dëkk benn dëkk suñu dëkk suñu seen village quoi ñoom benn këru chrétien moo fa am diglul wax ji de benn këru chrétien moo fa am muy ñoom exemple te ñoom ñooy jaay sàngara mu ne waaye sàngara bi day jeex luñ ci jaay day jeex mu ne léegi ñen ñoo koy jënd loolu kay c'est évident baari ci dëkk bi kay loolu Sénégal am usine bi defar sàngara waaw mi ngi noonu c'est-à-dire ak li ñuy importé waaw loolu bu doon nit ñi nga xamante ne seen diine tere wu leen sàngara kese ñoo koy naan kon du doy loolu laa la wax moo tax moom seen kër rek a fay jaay sàngara te luñ jaay day jeex kon ñen ñoo koy jënd foofu nag la ñu war a accentuer maanaam ku mën a waaraate nga jéem a def sa kéemtalaay kàttan bu julli di naan di bàyyee naan yooyu quoi voilà mais bañ di nekk di attaquer en tant que Pape dañoo tardé mooy en tant que julli tey boo soloon boo sa dàll yu baax boo ko tegoon ci buntu jàkka ji dugg julli soo génnee ba moytu ñu jël ko waaw ñu sëpp ñu dem jàkk nañu bés yëpp daal yu màgget waaw mi ngi noonu loolu nga bokk ko dugal ko ci mbuus dugal ci biir waaw loolu rek déjà war nañ ci travail ba nga xamante ni sax au moins te ñen ñoo ko jël mais nekk fi di xooloo ci ay philosophie yi ay déggin yu wuute wuute waaw ay déggin yu wuute yow kay yàlla li bu waxee benn wax comprendre yàlla comme waxam dafay am sens yu bari nit ñi selon seen capacité déggin yàlla day wax borom xel yi lay waxal kon borom xel bi dégg-dégg bi muy am ci diit ci wax bi yàlla wax ak ci amul xel dégg-dégg bi mu ci am est-ce que mën nañoo bokk yàlla waxul boobu ci alxuraan nii borom xel yi lay wax après mu wax borom xel yi jëfandikoo seen xel di xalaat bu baax lay waxal def na ko sax ay niveau ñooñu ñëpp nag yàlla def ay niveau ñi amul xel ñi am xel ñi am xel bu rëy ñi am xel bu rëy tey xalaat ñi am xel bu rëy tey xalaat tey xóotal seen xalaat ñooñu ñëpp duñu am déggéen bu ñu am ci benn aaya moo tax kon soxlawul xuloo war a warante quoi parce que xam nga yàlla bu wax ñëpp li ñëpp lay waxal par niveau la mooy li nga wax par niveau xam nga ci alxuraan sa niveau ci alxuraan yàlla wax naag ñëpp mu yaay bu ne yaayuwaa naas rek mooy waxul jullit de nit rek la wax chrétien bi juif bi yëpp yaayuwaa naas bu ne yaayuwaa lazina aamano nag mooy yéen ñi gëm ngi doog a dugg ci jullit yi gis nga donc compliqué wul ku nekk am na fu muy wax ak yow donc kenn du ko gën a bëgg alalam nag waaw kay diine alalu yàlla la dañ ko bàyyee rek yan bañ fa nekk gendarme wala policier ne yaay àtte nit ñi par la force quand même day sinon day compliqué quoi fii la ñuy nekk suñu bopp di ay ku nekk di wuññi si ay morom di wuññi si ay morom bañ dee yàlla lakk ñun ñëpp ñu perte te lu amul njariñ quoi je crois voilà xam naa ñuy jégalu si guddal bi baax comme vidéo bu mujj bi la moo tax ñoo tax ñu xaw nga guddal waa ñu ngi professeur ñu lay bàyyi nga tàggatoo di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ak ñëpp rek ni nga ko waxee baax na excédé bien ni nuyu pas li ma koy faral di wax xam nga bi may def formation am professeur dafa ñëwoon jox ma benn feuille polycope bi ñëwaatee fekk ma yor benn bi muy joxe polycope bi fekk ma am bu mel noonu waaw mu ñëw di ma jox fekk ma am bu mel noonu mu bëgg ko jaar ma ne ko non daal koy téye mun ma non tout texte est nuisible ma tontu ko ni ko sauf excès de bien ne nuit pas daal di kontaan daal may joxaat téye waaw ne ma ne ko excès de bien ne nuit pas ça veut dire lu baax du doy sa liñ ko olof di waxee excès de bien ne nuit pas xam nga tubaab moom tout texte est nuisible donte dëgg la mais am na fu mu dul nekkee dëgg am na foo xam tamit dañ naan la excès de bien ne nuit pas jàmm du doy exemple mais moo tax rek ñu yokk vidéo yi pour rek gën a sensibiliser
gën a ñaaxaat nit ñi rek loolu lañ ci jublu mais du dara. dëgg la donc wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.